loolu final poussière la Jammeh Faye o ndak carrément Ndagane final poussière fii ci Thiomby carrément moo leen woon ginnaaw Jammeh Faye moo yor ngembul bulali jàkkaarloog yéen final poussière fii ci Thiomby sama gaay en direct sur Général TV mbokk internet yi di leen bëgg di leen ziar sama gaay di leen jox wàccuwaay aca diggante Jammeh Faye carrément final poussière lay doon sama gaay waaw aca final poussière Jammeh Faye bu ndak daan na carrément aca sama gaay fi lay xewee final poussière leer na Jammeh Faye en bleu a battu carrément fii ci Thiomby loolu day neex aca final poussière Jammeh Faye bu ndak daan na carrément aca sama gaay fi lay xewee final poussière leer na Jammeh Faye en bleu a battu carrément fii ci Thiomby loolu day neex lépp jàmm tur bi naka la Mbam ne Mbassis Mbam ne Mbassis o xay final kat Ali Bate avion andano non andinum nu mo sey ma biro layu non i mose ma nam ga ta final fe xaye bug no jang rek waaw nam ga ta njom ne affaire rek a jega ambiance rek waaw a saxa badum jego diggante alxames fo xaye samedi fe non a maya koy i a maya moom wax dëgg vraiment kumo lay ka wa Mbassis kumo lay ka wa Mbassis o supporter ke wo kontaan na den rek i bege a den aussi jego dayo maak na den aussi waaw bilaay aca que le meilleur gagne waaw ok merci beaucoup tout droit Mbassis Aliou Bate avion lañ koy wax waaw moom la de Aliou Bate avion en final waaw gis nga kan nga war a dajal final xam nga ko non waa sum la quoi xam naa ko ni waaw fu mu dëkk sum la dëkk sum fu mu tudd non turam la xamul nag waaw mos ngeen bëre ci Aliou non mosuñ bëre quoi déedéet yaakaar naa la mujj depuis mercredi la commencé waaw nga ñëw fi jeudi vendredi tey samedi ngay final waaye gis nga ñaata jëli nga am naa 4 jëli nag 4 jëli waaw final bi moo war a def 5 waaw final moom day neex rek noo gisee la mujj waaye day dafa neex trop waaw léegi bi nga eggee final ban yëg-yëg nga am kontaan rek comme dab rek amu naa ko quoi waaw Aliou Bate avion lan lay wax ay supporter am lan lay wax waa Fatick ak ñi koy jàppale yëpp bilaahi di leen bëgge bu baax a baax aw ma seen fay ñoom la am bilaahi waaw di leen gërëm bu baax a baax waaw aca que le meilleur gagne aca Lamine jaajëf tout droit arbitre sifflé waat na combat ba sama gaay diggante Mbam ne 2 wala nga ne Mbam ne Junior Mbassis contre Aliou Diouf wala nga ne Petit Avion Mbam ne 2 moo leen woon ginnaaw Aliou ngeen jàkkaarlool noonu ñu ñaari xale ñaari ndaanaan kooku Pa Ñaaw la le grand champion Mbam ne Thiomby aca dellusiwaat ci final bi final raw gadu la diggante Mbam ne Junior Mbassis wala nga ne Mbam ne numéro 2 Aliou Petit Avion Aliou jël na ko Mbam ne génne na ko aca sama gaay ba tey rek ci final bi final raw gadu Aliou Petit Avion Mbam ne numéro 2 wala nga ne Mbam ne Junior Mbassis
fii lay xewee fii si Thiomby 21 mai 2022 na combat ba pour no combativité ñaari bëri dañ na tek di déglu won tek bëri wuñu arbitre jox na leen avertissement Mbamne 2 à gauche Petit Avion à droite Mbamne moom tent bi ci bopp bi Aliou moom ngeen jàkkaarlool noonu nekk ñaari xale nekk ay ndaanaan aca sama gaay combat ba neex na Aliou takk na ko Mbamne ngi bañ zongale mu bañ plaqué mu bañ luy xew oh leer na Aliou Petit Avion jël na raw godu ya Aliou Petit Avion daan na Mbamne 2 Mbassis aca sama gaay combat ba neex na Aliou takk na ko Mbamne ngi bañ zongale mu bañ plaqué mu bañ luy xew oh leer na Aliou Petit Avion jël na raw godu ya Aliou Petit Avion daan na Mbamne 2 Mbassis waaw Mbayang Loum nee naa la loolu su ma ko déggee sama yaram day daw sama xel day sori billahi wallahi aca mais looloy àdduna waaw tout droit fi ci Thiomby ale a baso korum ami xaja da njom na ale bakale an baroma fren lu leer General TV nun gimida artis ke ngolwang na kamera fa General TV nun gimida artis ke ngolwang na kamera fa